L'entreprise Al Mourtar Food Stuff Trading est spécialisée dans la fabrication, l'importation, l'exportation, l'approvisionnement et la mise en vente des produits alimentaires. Basée en Émirats Arabes Unis, Dubaï. Partout dans le monde, cette entreprise n'est plus à présenter du fait de la qualité de ses services qui fait d'elle un géant du marché mondial à travers par ailleurs la marque La Fraîche. La Fraîche mangue, fraise banane, orange, goyave, cocktail, ananas, coco ananas. Al Mourtar Food Stuff Trading, c'est la qualité au service de la clientèle. Avec La Fraîche, c'est toujours le meilleur choix. Kapayma, ay, kapayma. Moom sa bopp, kapayma. Envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%, gaawal kapayma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Sénégal def, lu Sénégal moom. Lu Sénégal def, lu Sénégal moom. Ñooy représenté lu Sénégal doon. Moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund ba Sénégal yomb. Mën retirer 24 heures sur 24, wax ma quelle est la somme. Ok, jarul ngay sonal sa bopp, man ne lijjanti naa sama plan d'action. Ndax téléchargé na application bi kapay di gérer samay transaction. Na ma cash bi dal, na ma cash bi dal, na ma cash bi dal. Na dépôt bi dal, na transfert bi dal, na kapay bi dal. Kapay ma, ay, kapay ma. Moom sa bopp, kapay ma. Envoie 0 francs, dépose 0 francs, transfert 0%, gaawal kapay ma. Ay, ubbi sama compte kapay. Nana nii lay mel, samay facture yëpp lay fay. Nana nii lay mel, jarul sax ngay bouger fi nga toog. Nana nii lay mel, transfert ngay jot sum si defee code. Nana nii lay mel. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs dans tout le réseau EDK. Station EDK, Jollof Chicken, supermarché low price. Kon kapay ma. Ça va bien. Ça va maa ngi sant. ñu ngi fi. Ça va bien. alhamdulilah. jàmm rek. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. alhamdulilah. ana Naata. Naata dafa génnoon. ah dafa génn. waaw agsi. toog. merci. na nga def. maa ngi sant bu baax naka seen waa kër. ñu ngi sant. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm kay. alhamdulilah jàmm rek kay. yaay fekkaam. waaw man la may fekkaam. waaw waxoon na di nga fi jaar kay. wax na xam naa du yàgg léegi ñëw. ok. kon naa ko xaarandi. dëgg la mais yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax moom. xam naa léegi mu ñëw. waaw ok xaaral ma xaar ko. ok à tout de suite. merci. Naata day lu baax lu ne wax na ko ci yow. ndeysaan. xam nga nag ñaan ñuy ànd moom dañoo bokk jikko. dëgg la. te nee na defe naa yàgg ngeen de. yàgg nañ ñoo yarandoo de ñoo màggandoo. kon petit ba grand. ba grand macha allah. ndeysaan. yàlla bu seytaane. amiin yaa rabbi allahumma amiin. macha allah moom tànkam fii ci Sénégal wax na la ko. tànkam c'est-à-dire. lu mu fiy def si. liggéey moo ko fi indi. liggéey waaw waaw. mais waxu la sëy bi. sëy. waaw moom dan dañu sëy. dëgg. dëgg daa moom la wax moom. wala dafa may tooñ rek ku dem dafa may tooñ rek di xool.
ah loolu yëg naa ko. ah kon ñaareelu daan. waaw loolu de am na moom. loolu la kon moo tax ma waxtaan ak moom nag bi mu waxee man. dama jabar la góor ñi xam nga li ñuy def duñ ko wax. la ñu nar a def it duñ ko wax. li na ci ñoom it duñ ko wax. duñu wax it seen aaw li na ci moom moo tax ma wax ak Naata xamal ko ne faama wérul te yëgu ci dara dan waxu ko dara may bañ nag mu jóge ci gémmiñam bés bu ko yëgee ci gémmiñam mu daanu ciy loxoom bu boobaa réseau yépp a koy bind àdduna wër ngër képp yëg ne Naata rey na wujjam te loolu rafetul moo taxoon ma ne naa ci wax ak yow bu mu ko wone na def ni mu doon def rek bañ a wone ne jabaram la. yaay de doguma la waaye loolu yokk na te lu tax samay tànk fii. jërëjëf. loolu yokk na ndax man Naata amul leen lu nekk ci moom lu ma xamul wala lu ma yëgul. dëgg la. lépp lu ci nekk nag ci diggante moom ak daan xam naa lépp moo tax tey ji mu ñëwaat pour waxtaan ak moom ndax bëgguma mu ñëw fii tamit dafi indi benn perturbation. surtout que ki ngay wax ni nee nga déjà wéru. waaye bul am leen looy xalaat man dinaa waxtaan ak moom ba ni nga ko bëggee noonu lay demee incha allah rabbi. yow kay ba ma la xoolee xam ne benn nga ci sañ na. ah da nga am gan. waaw. fekkaam Aïcha la xaw ma. gisoon naa keroog. noo de. ça va. yaa ngi ci jàmm. ana Naata. Naata dafa génn waxoon na ma nag kii dina fi ñëw. d'accord sa njëkke la nag ndax Naata bu nekkee sa njëkke rek kii sa njëkke la. dëgg la de keroog fii la ñëw may vivre di énervé naan ko xoolal man may aw buur këram. yow mi fees sama kër dellu waa comprendre ma woon naan ko ku dugg ma ne ko soor door. ma def fi la muy sourire mais moom comprendre ne dama doon bara. kay Fama macha allah da ngaa neex. ma jàppee woo. non. ndax man sama kanam c'est très ouvert ah. bien sûr. bien sûr ne yow de di ngeen jaxasoo. yéen si jàmm yaa demoo wuyu. ça va Marley si soxna nee na nga ñëw wuyu ko bisu amee moo ko jox ay yóbbante pour yow. Bijou du moom moo ñëw daf koy yóbbante GP. waaw. Bijou wax na ma ko maquillage yeeg greffage yi yaa ko moom maquillage yi maa ko moom. waaw amul où est le problème. doo dem. non bàyyil ñu waxtaan ak gan gi waxal ak moom kii bi muy dem daf ñu batale ne nañ ko dalal doo ko dalal. maa ngi koy dalal waaw kay jeex na. yaay mais GP bu eggsee léegi di woote. ooy Fama développé waxal ak kii. ça va waaye kii nu mu tuddati Fekkaam Aïcha Fekkaam Aïcha sa tur bi dafa neex. si yaa ngi si jàmm Fekkaam rek. Fekkaam sañ-sañ nga de. dama ko oyofal. yow ni bu diisoon nga gàtt. bu diisoon day luur. non dama ko oyofal. bu diisoon luur la sama xarit bi. ça va. Fekkaam. Naata yàgg ngeen a ànd. bien sûr. sama xarit la de. ñoo màggandoo ñoo yarandoo. xarit daa am doomu ndey am àndandoo am de. kii sama doomu ndey sa doomu ndey nuru nga ko yow moom ku xool sa jël sa xam ne bind nañ ci sincérité koo àndal doo ko ba bu la wawul. mu ngi noonu kon xamante ngeen bu baax. bien sûr. waaw moom daf ni ma Fekkaam moom daf ni ma yéen moom day tukki di ñëw yow foo dëkk. man may dëkk fii rek Grand Mbao. waaw mais man dëkkuma fi daanaka de temps en temps laa fi ñu may nekk Italie. ku nekk Italie. moom nee na ma Dubaï yow Italie. waaw parce que ñu àndandoo di voyager lu ci ëpp buy dem Dubaï ak Chine yëpp ñu ànd. yow da nga dem tour du monde xale tour du monde. ok ñii kon ay intellectuel lan haut niveau man intellectuel de niveau ok yàlla moo mën a séddale nag yaay. boo teeyee mu sedd la de. li mu yoddu jeex. dégg naa Fekkaam. waaw. Fekkaam di nga ni Fama mun na laaj damay waxtaan ak yow bañ nga toog. non macha allah dangaa xoromu moom. dama wax kay damaa xoromu rek. loolu la di nga comprendre. Fekkaam Naata. sama njëkkee la mu ngi may wax ni sax Dubaay lañ ko takkee am na jëkkër ñaareel la moom ana jëkkëram. Dubaay la ko bàyyi. mu ngi Dubaay waaw mu ngi Dubaay mu bàyyi. mu ngi Dubaay. alhamdulilah je suis soulagée. maman. je suis soulagée. mais yow Fama mi yow doy nga waar de. man maa doy tool de. neex nga de mais est-ce que man du ma ñëw maman est-ce que du ma ñëw dem benn livraison ñëwaat. bul dem. dinaa ñëwaat léegi.
tantôt naatu dañoo war a gisee moom la. waaw mais mën nga toog ba si kanam. non bàyyi ma yóbbu livraison bi rek ñëwaat. bul forcer bàyyi ma yóbbu ko ñëwaat. mooy gën a ma ko bëggoon naa laaj ndax naata xamal na la. lii naa ko yóbbu. léegi ma ñëwaat incha allah maman ci kanam dégg nga ma dem livraison rek ñëwaat. ok merci. fekkam elle pose ñaata mètre taxaatu. waa kay fekkam tout à l'heure. tout à l'heure jool mu ndaw la de. ma ne da yaa ko daal. laaju dof yi noo ko mën a laajee nii. moom maa ngi ko bëggoon a li ma ko doon laaj ak simple nag ak simple. say maamaati maam foo cosaanoo yow lii pour lan yow naan nga tey say garab. yow man yow way mooy dafay naan garabam waay. ñëppay naan garab mais yow rawatina yow mii ndax yow da ngay exagérer. kon dama ko déranger li ma ko doon wax. mooy yow man mii sax nga déranger ma man ci nen laa toogoon. moom man bu ñëwaatee ma noppi ko. ndax dina ñëwaat léegi kenn sonnatul foo nar a sonn rek nga jël téléphone bi woote WhatsApp ak lépp a ngi fi kii du ñëwaat. du ñëwaat. mais ma ngeen def Fama laa doon waxal ni bon lim ma ñaanoon démb ne ma naa ko may baatam pare naa pour may ko baatam waaw. loolu sama yoon newu ci de. déet meer lool sa yoon war na cee ne de. démb bi may poñe ràtt fi yaa ngi sa biir néeg di dégg lépp dégg mu naan ma may ma sama baat loolu moom dégg nga ko. dan dama woo ci yu baax man am na yoo xam ne dégluwuma ko. mais sama nopp gan la du dégg mais yéen li ngeen ma woo dafa baax ci yéen. dafa xippi na nga bëgg fee indi leneen lu bokk la. mais Fama mën na nekk jigéen bu doon natt boppam rek. natt boppam ba ci may baat. dan man fu ñuy ñaanee baat fekkee ba fu ñuy mayee baat. en tout cas d'ailleurs tonton woo naa ko sax ba wax naa ci ak moom. yow teel ngaa woo tonton. kay. mooy man loolu sama yoon nekkul ci li ci sa yoon nekkul nag moo tax ma woo kilifa gi. lu ci yoonam. yéen Sénégal gépp da ngeen na bàjjanay baay. nijaayee yaay. nijaayee yaay. tonton comme moo maye woon sëy bi moom bu ñëwee dina rek. mënu koo tas nag. en tout cas yow tamit témoin nga. jàmbaar du ma témoin loolu de. bokk de non dumbul ma ci dugal ci loolu. non même boo témoin na tonton ñëw rek. dama toogul. waaw toogul même boo toogul tonton rek doy na comme moo takkoon sëy bi. moom rek bu ñëwee baax na da ko dul nangu sax. waaw moom bu ñëwee da ko dul nangu sax. naa ko xaar sax jarul may jëli ko bu la neexee naa ko xaar sax waaw ma xaar ko ba mu jëli ko. waaw ma xaar ko parce que xam naa nga ne meer nga ne ma jëli tonton ma dem jëli tonton mu ñëw. dan affaire man xam nga lu ma bëgg a dégg. déet boo ne ma demal nga jëli ko. dan xam nga lu ma bëgg a dégg mais nu ñuy waajalee korite gi man loolu laa bëgg a dégg. la ni te korite mais korite du ngeen ko fi defee de. bu ndijaay ñëwee da ngeen di dem comme ñaan na baat kay dem rek naa ngeen dem kër maas korite waaye gëw ma ne moom xaaral ma ñëw tonton moom xaw na yàgg de tonton la ñuy xaar sa ndijaay woo naa koo pare moom laay patienté bi waaw moom laay patienté non jarul kii jarul xum-xum ne jarul ngur ne ci suuf. waaw daf la soxla xëy. jarul déedéet mais wax ko ci kaw ma dégg maa ngi wax ngeen di dégg wax leen may dégg ngun-ngunee gi moom dafa jeex. nit dina wax ngun-ngunee moom dafa jeex. ngun-ngunee dafa jeex. bu ko jiiñ sa yaay de bu ko jiiñ sa yaay ba nga may poña rat sa yaay new li daal dama ko yaay yow loo xamul ban façon doomu ànd yow yaay bi may xuloo bay poñe kër dan la moo tax génnoo. da nga ëppal. loolu foo nekkoon boobu. toujours da nga xam ne di ko mere di ko li muy wax ndax yow ndax li ngay wax da ngay dérape yaa ngi nii wax nga ba wax lu ëpp. fii laa waroon teg naata nga ñëw boobu ma yóbbu. may jotee kër dan ba poñe ko ni ko mel na sama baat boobu damaa meroon. ngay jigéen. alors amoo. il me semble que tu étais là tout à l'heure. fii laa jógee léegi si wax nañ ma ko ci loone yaa ngi ci jàmm. namu naa la de. fekk am koo xam zone bi. du ma ñëw nag livraison jóge naa ñëw kay dama il faut ma dugg nag si Sénégal. fekk am Sénégal gi rëyut de. mu ngi noonu mais naka business yi quand même affaire yaa ngi avancé mu ngi avancé ñu sant bu baax a baax. mais wuy ma sa xarit nekk fi de. naata yegg seegul ba léegi seegul déjà jot naa ko léegi téléphone. waaw fu mu nekk ci soobu tey moom it mi ngi fi dafa am lu ñuy toppatoo. déedéet kay duggal ndànk nga toog xaar man maa ngi ñëw du ma yàgg. dugg fan ci biir. mais bien sûr lekk xorom de ma koy gënal dog. mais fii du sa kër. fii Fama laa jógee léegi loolu ma tax a génn. ah ouais. Fama laa ñëw mu mel ne enquêteur sama kaw.
lu ne la ma laaj. mujj gi ma ne xaar ma jóg daw livraison balaa dara di xew. mais kii ni mu koy bàyyi fiir rek nii la mel de fiir rek ko lu ne jàpp laaj na ma ko. lu ne dara jàpp ko lu dul fiir. en tout cas doy na waar de. jom mi mais sa copine wax na la. na ngeen Sadio Mbour. nee na wàcce nga ko ba ah mais yow weekend bi ñu def foofu amul VSD lañ def. ma weekend bu xumb ngeen fa vendredi def. samedi dimanche. te dama doon dem lundi matin après midi. waay saba loolu de nooy na. gis nga ko noonu nag moo tax ba ma ko waxee damaa kontaan nag. ma ne ko mu ngi nii nag ndànk étape par ndànk incha étape. allah li nga doon wax rek wallaay étape par ndeysaan. étape. waaw wax dëgg yaa nga ko wax moom. ah mais mi ngi noonu. mu ngi noonu daal mais. wuy ma mais baal ma baax na. déposé la. yii xool damay dem nii comme nekk fi moom te xam naa ne heure bi guddi na. Bàyyi ma déposé la ñu dem. ma dem damaa yoraale yeneen bagage yu ma war a déposé waale. en tout cas kontaan naa ci yow de instant bi nag. yaa ngi ci benn point de. ah oui dafa des beneen point. da nga dul wax Fama wi mu jeex nag ñu avancé. eh ràcc def ba mu baax. def naa première étape. waaw may leen ma dal def deuxième étape. très bien kontaan naa ci yow nag. ay ca waaw baax na ñu dee ba ko ne yow. ok waaw laata ñëwee nga ko maa ko wax. man dafa am lu ma fàtte sax. ok am na Amady lu ma war a récupérer. ma gis di wujj yi di dóoranteek soodanteek yooyu looloo ma yëkkati. xanaa sama wujj. déedéet ñaari jigéen la déggoo li ma wax day jigéen ngay jigéen. mer noonu borom la nit bu mere du xam lu muy wax du contrôler ay da paroles sago. nga ñëw jàpp ma mais nga da dangaa seetaan lii nga ci bëgg dangaa seetaan bu nu tasee dinañ wëlëx ñu bu nu tas allo waaw. waaw ñoom ñu ngi nii toog man tooguma de. waaw. man bokkuma ci. waaw ñoom ñu ngi nii toog. nekkuma fi man nekkuma ñu ngi nii toog waaw. tonton nekkuma fi nekkuma fi baax na bokk nekkuma fi nee na egsi na nee na presque man egsi de na balaa ñëw ma jóg. nee na egsi na dan tonton egsi na. ñaar ñuy sëy am na yoo xam ne kenn du ko kafe. bi mu leen leeree na mbir mi da ngeen ciy dugg ba ci biir ngeen summeeku booba ngeen ma waroon a teg ca kaw. bi mu leen leeree na mbir mi du ngeen guerre bi du ngeen ko àggale waru leen ko woon a sumb yéen da ngeen maa war a nengal xam ne man maa leen yor yéen da ngeen maa war a teg ci kaw. bàyyi ma may def li ma neex di def li ma saf waaw di dugg di génn di def li ma neex. wax ko waaw ngeen xam ne sama kër ngeen ne. doo ko wax waaw waaw lan. kay. bàyyi ma def lu ma saf yéen a ngi nii dugg ci mbir ba pare bëgg cee génn te du yombee noonu de léegi di déggoo sa yaay ni ma wax léegi Fama dama nan bàyyi wax ji te wax waxi korité ma ne ko lan mu ne ma wax dañu wax waxi korité ma ne ko korité yéen du ngeen fi korité da ngeen di dem. du fekk da ngeen di dem. du leen fi fekk du ngeen fi korité de. da ngeen di dem. bu ndijaay di ñëw ngeen di dem. bu ndijaay di ñëw léegi dañuy waxtaan li ñuy wax mu jeex tàkk da ngeen di dem xanaa kër Maas. allo oui madame Guèye yow madame Guèye nag oui man nag yow de tamit man nuyoo ma jàmm sant man kay man sama problème mooy la moo tax ñëwoo boobu ba léegi wala lan mooy aw ma jot yow madame Guèye joxuma la sama kàddu wax la sama sëy fi mu toll kay nga appeloo ma jàppale ma sama néegu sëy loolu du ay caaxaan dan du ko gisee neneen dama ko bëgg a faire jalousie gisoo góor lu bari ci bëtam da koy soof góor moo bëgg lu ko jafe bu xëyee liggéey nga xëy génn yàlla na la jiitu ca kër ga di la xaar te gisu la góor lu yomb ci bëtam da koy fooy kër dañ fi mu toll nii fowukaay la ma jàppee poupée 1500 la ma jàppee ay ree la def wax naa ceeg maas moom bàyyi na la maas du problème bi bul prétexte bureau bi du problème bi xam naa ne amoo jot yaa ngi xëy di wàcc mais boole ma ci sa temps ñëwul ñu xaritoo bu mel ni lem ngay ñëw di dugg ñuy génn di dem di ñëw di génn di yore ay saak gaare oto taal ko dem loolu la naata di def non da nga tubaabe nag déggal foofu laa bëgg nga yóbbu ma fa nag niveau intellectuel haut niveau 2 niveau 2 laa nekk nga yóbbu ma haut muy niveau 1 madame nga yow ñëwal rek non bul forcer xam naa ne amoo jot liggéey beeg yëpp mais yow man sa njëkkee laa war naa la ko jaral giri gita naa la ko jaral d'accord naa la xaar man kay su ma sañoon tey jii loo gaaw ma xeeb ko boo mënee ñëw tey ñëwal boo mënul suba nga ñëw débarquel maa ngi lay xaar jaajëf madame Guèye ku ma ci waxal dangaa neex Fama dangaa neex ñu may neex a xëy rek ñëwal. yaa waaw noo def. dem nga ba ñëw waaw dem naa ba ñëw waaw. naan dem nga ba ñëw. waaw ça va taxaw nag mu dem xaar. toog ñu gisee tuuti. Fama yaa ñem bi ñu gisee.
damaa ñime gise de. ñime jàkkaarloo te jàkkaarloo balaa neex ñuy jàkkaarloo bañ a bañe. waaw yow bañe woon na de. am nañ fi prise de gueule rek xaw nañ fi déconné am fi ay te mënut a ñàkk bañ ak laa mel sax ñoo dëkk te des fois ñu màttante gajjante c'est ça moo tax ma bëgg nga bàyyi lépp mu tomb. Fama man duma la jàppal dara. toppewuma la dara loolu wax naa la ko fukki yoonu juróom. dëgg la duma la jàppal. man dama la jàppoon. ah dangaa jàppoon. jàppoon naa mais bàyyi naa. yow nag doo nitu jàpp nag. yow da nga baax de man maa bon man kay maa bon mais yow nit ku baax nga koo xam doo jàpp mais man sama yaay moo ma defal rek ma def rek ma giif automatiquement ni ma yow sama njëkkee nga wax na ma daal comprendre naa. te gën naa comprendre dégg nga man kër dan laa jàppal mais yow jàppalu ma la dara laisse tomber bàyyi mu tëmb mais amoon nga fi gan sànq kii Aïcha fekkaam. Fekkaam la waaw fekkaam ay am na beneen tur bu mu jara sama xarit la Aïcha Fekkaam. nee naan yow yaa wax su ñëwee ñu dalal. waaw dalal nañ ko bien dal. sama yaay ko dalal ci saal bi ma ñëw ñu dalal ko ndax dama ni ko yow. day julli day julli buy julli day rek sama yaay nit la wala boyalkat. dégg ñëw na fi dalal nañ ko de t'inquiète même pas kontaan na sax nee na ma yow ndeke aaw dan bi ku baax nga ma ne ko waaw noonu laa mel mais waxtaan nañu ci ay détails xam nga gën faaw ngeen làmbisoo mu ne ma xale tour du monde mu ngeen da ngeen di dem ay Dubaï Siin Jidda waxul Jidda Mali dëkk bu ne. Italie. waaw Italie mooy basam. yéen kon ay xale tour du monde ngeen de. waaw dañuy voyager di dem fu ne. intellectuel haut niveau man de niveau macha allah. wax na ma loolu lépp après nag ci laa développé man moom bëggul woon wax sax mais man waxloo naa ko ndax dama ni ko fanee passé maa ngi yow ñu ngi wax ba wax ci affaire aawa des fois ngay way naan aawa ñaareel kese yooyu daf ma gëlamoon daal dama réer ma petit bé dama choqué choqué mu ne ma loolu bu ma ci sokeeti parce que yow sa jëkkër mu ngi Dubaï. mais Fama lan ngay laaj. mais Fama lan ngay laaj lan mooy sa problème ak lan nga bëgg a xam. yow dama bëgg non yaay Fama lan la bëgg a xam. naata dama sumeeku. non mënumaa dem sumeeku Fama lan nga bëgg a xam wax ma ko. li ma bëgg a xam mooy li xew yaay bàyyi ko. li xew nga bëgg a xam Fama man set. waxal waa kay c'est ça sama lan Fama man. waaw waxal. jéeg noppi bàyyi ko mu wax nag tëddum na nga séema ñu lépp jeex. Fama man sa njëkke laa. alhamdulilah. offre de soulagement. naata dooba bi dafa rafet sax Fama man sa njëkke laa Fama man offre de soulagement. offre de soulagement. wàcce woo sa bopp. lii dama ko bëggoon mu clair ci noppam Adja Fall wax na ma ku ne wax na ma mais tey moom je suis soulagée kon wéroo nag. laaj yi di nga laaj ba ñu wax la njaaxum. Fama li la kële wax. parce que loolu ma jigéenu Fekkaam David Beckham bi. waaw wax na la ko muy Fekkaam. fekkewul lu ñaaw. Fama man wax naa la. Fama dan wax na la Adja Fall wax nga ko sax yónni nga ko sax loo xam ne fekkew ma. waaw Fama loolu yëpp dara doyu la ci. Fama juddu bu imagine suñ ma waxul woon lan la sama nijaay bu ñëwoon xam nga lu ma naroon ne nit daan poñe ko ni ko mbëkk delloo mbëkk ba ma ko mbëkkoon ni ko may ma sama baat. nit dina ñaan baat ci erreur. yow juddoo nga fi nga war a juddoo màggee nga fi nga war a màggee fulla ak fayda yaa koy may sa bopp. fulla ak fayda aw ma ko nag. waaw lu tax amoo ko. moo ma jaaxal nag yow duma la ko laaj question bi je réponse. man mii dama ñàkk fulla ba nga koy laaj. yaa ma jur. ah seetal. seet ma def seet man sa bopp ma manqué ni ñett. yaa ko wuti. roy ba dàq la dangaa gis ku ñàkk fulla nga dem di ko roy. kon de dàq naa ko ñàkk fayda laa def man daal xam nga fu ma lay yóbbu. su may discuter di samay nawle toogal bul ñëw yaay yéen da ngeen di jur doom mu dem ba màgg. jooja Golestine laa la jëme. jooja Golestine ak Golestine jooja laa jëme dama ne yéen seen doom chaque jour du màgg da ngeen koy xool di ko teg petit bébé xaw ma tax yaay du doomam du màgg ci moom. màgg naa nag bàyyi ma demal. man nag doo màgg non laisse tomber waay bàyyi ma demal sama bopp. doo màgg sama kanam doo màgg sama kanam. bàyyi ma demal sama bopp li ma si de trop. fu mu dem rek tuuti boppam rek kii dara jaam sax da koy wàccee.